wa rahmatullahi wa barakaatuh. Mbokki jullit di mbokki taalibe ñu ngi leen nuyu bu baax di leen siyaara di ñaan sama kàddu yi nag yàlla na jur njariñ maanaam jubluwuñ ci dara lu ñaaw waaye njariñ rek lañ ci jublu. fii mu nekk gis ngeen ndox mi fi ma toll boo demee ba ne la ci kaw yaakaar naa ndox mi dana ma agsi fii nu nekk mooy Ngiraneen. fii moo nekkoon cëmboo dégg cëmboo yaakaar naa mag ñu bare bari boo leen waxee dégg cëmboo xam nañ ko. ay jamono 1990 89 jëm 87 yooyu noonu boobu dëkk bi fii la yemoon ci corniche bi boobu lii lépp amutoon ay kër. waaye ndox mi daan jógee gaar ba yëpp dañ ko defaroon benn canal boo xam ne fii ci tali bii nii rek foofu lay bàyyi ko ndox mi moo daan versé fii mu nekkoon ab déeg bu mag xam ne pël yi ñu daan sàmm buñ génnee fii rek ci ñax lañ daan nekk. fii nekk déeg bi nga xam ne buñ sàmmee ba seeni jur mar dañuy ñëw fii ñu wëgg si fii yàlla dogal dëkk bi di màgg ba weesu corniche bi yàlla dogal am ñu fi am ay pàkk léegi ñu defar canal bee ca gaar ba nag ñu defar ko pour que ndox mi ñu def miy jógee ci biir dëkk bi di verser ci foofa kon fii day mel ni kon ndox mi day wàññeeku ndéegi nit ñu dëkk fii waaye li ñu seetlu mooy at yii yëpp 2012 moo ciy njëkk sëñ Sidi Mokhtar yàlla na sama borom yokk ay leeram amoon na lu mel nii 1 milliard la génne woon tegoon ko ci taabal ji booba la Macky Sall di doo ko falu dafa fekkoon sax mu tukki demoon bitim réew ba mu ñëwee ba mu ñëwee rek lam njëkk a def mooy daan nañ fi am benn kii bu fi amoon dañ ko dindi xaw ma am na daal benn loo xamante ni lu daan saytu mbirum doom xaw ma man mënu ma ci genre Assemblée nationale lii la xaw ma conseil économique et social xaw ma lan dañ ko supprimer woon ngir bëgg a lijjanti ndox yi dañ si jox leen 1 milliard li ñu seetlu mooy canal bi ndox mi heure bu baree Daaru Xuddoos Daarul Minan ak li wër Touba gi li wër jumaa ji yëpp canal yi day dem ci canal bu mag boobu ca gaar ba te canal boobu ndox moomu ji di jóge ci biir dëkk bi xaju fa chaque jour day fees bu feesee dañ koy ubbi ñoom ñoo koy ubbi de am na ci boo xam ne moom dafa tojoon waaye am na ci yoo xam ne am na nu muy feesee ñoom ñuy ubbi bunt yi pour ndox mi mën a jàll ndox nag dañuy wala day wax ne wala ndox du bàyyi yoonam heure bu ndox mi tojee fii la ñëw fii après mën nañoo dem dinaa dugal benn vidéo boo xam ne bu ñu demee ca tali ba da ngeen gis ndox mi ni muy wàccee bërki démb ci guddi ba tey ndox maa ngi ñëw bërki démb ci guddi ba tey ndox maa ngi jaar ci tali bi di ñëw ndax fii moo nekkoon yoonam fii la daan taas yi comme canal bi attanatu ko li ñu war a def mooy man li ma yaakaar ne mooy solution mooy fii ñi fi nekk mooy zone bi yëpp ñu dégagé leen fi dégagé kër yi ñu toj ko ñu def fii beneen canal ñu def ko beneen bassin de rétention tabax ko gën koo yàkkali ba mu gën a xóon ñu tabax ko mu wër ñu def ko deuxième canal parce que canal bu ko defee bu tawee canal bële li fay jógee di ñëw di dugg ci canal bi nga xam ne canal bee du fees ndaamaatu tamit kasaale ko foofu dañuy gis ni moom daanaka